Monsieur le maire, activité politique, le dernier membre de Noël Khalifa de Feygen, mais ce n'est pas le cas. Mais Khalifa Sall ne sortira pas de prison parce que l'ouyobou Khalifa Sall chez Kassobi, c'est toujours d'actualité. Khalifa Sall l'ouyobou chez Kassobi, moi j'aime me cotérer, moi mena liguer le Sénégal, mena tahou le coup Sénégal. Et Koko Khalifa Sall chez Kassobi tamit, mingi lolu diko dox. Kon su guéné tamit, ci tank yoy tamit lay nek. Té koko dougal ci kasso bi mom ci bopam xamna ne que bëss bu gëna ci kasso bi tamit day gëna jolli rek di gëna yaatu donc lolu moy wax ci sénégalais buñu nangu ñu leen di nax té buñu nangu ñu leen di kokkeli wa joju gantuna señ Sidi Mokhtar Mbacké lank bañ gantuna señ Muntaha lank bañ gantuna Abdul Aziz Sy Al Amin amul ben mindeef buy dox fi Sénégal mulay may kon nak ku melni koku da ngay jakarlo ak mom nga fagaru te baye lepp ci loxo yalla ndam yalla mom ndam te yalla moy may ndam man amul len lu may sakku ci wajoju wonte nak ma ngi ñaan yalla nama yalla may ma fekke mu and ak wër ak wërle nama yalla may ëlëk ma tok rek ci place rek la meuna wax parce que wax na ko du affaireu fayonto Macky Sall ma tuddu ko nak il faut ñu jël ko def ci mom exemple ba ngeen xamni ni euleuk bu ken ilif Sénégal fokk ne ni nak sa momelu baye la wala sa momelu ndey la parce que lu ñepp mom do xëccë ci sa bor ne dang kay akimo motax Khalifa Sall ci bopam amul lenn lu mu doon xaar parce que mom ci bopam xamna waji ñu ñi ñaan yalla rek moy ñu yalla may fekke tal bu and ak wër ak wërle yalla may ñu mën taxawu Sénégal ba ëlëk rek ëlëk ci biir inshallah Khalifa bu génné ni da nek moment bu xaw jaxoso parce que ñu fekk parti socialiste mom ay quelques tiraillements ñi dañuy and ak Amina Ba Mbengue Ndiaye ñi ni non ñeneen dañuy and est-ce que bu gëna jaxoso gina mëno wax waxu parti socialiste di tuddu Khalifa Sall jamono yi di ci bëgg tek benen tour amul loolu la yalla dogal Amine Tambe Ndiaye suñu jigen la yalla def mu nekkon secrétaire général adjoint yalla def Ousmane Tano Dieng gene aduna yalla nako yalla até ci yeureumandem kon fi ak benen congrès amna bureau bu nga xamné ni mën nañ ilif parti socialiste wante nak xëccu ñu ak kenn ma mën leen fi wax dara moy Khalifa Sall woutul poste secrétaire général du parti socialiste parce que passé na parti socialiste lu muy dox dépassé na parti socialiste té suñ ci égué inshallah di ngén ko xam parce que di ngén ci dégg di ngén ci gis té njabotu président Léopold Sédar Senghor suñ ci égué amuñu xel ñaar ñu ngén xam né ni mom lañuy woyé la base ñom dinañ top Khalifa Sall parce que lolu moy dégg lolu moy yoon ñun nekkuñu fi di xëccio ak kay nit ñu ngeen xamné ni du nekk seen bop xam nañ ko ñun poste taxuñu jog su nekkon poste tay am nañ ay ndombal dank su nekkon ay xaaliss mo ñu taxon jog tay kenn waxatul kon suñu wax ñu ngi dox leneen duñu tax jog wax nañ ko diko biiralat duñu nangu juddo ci rew dekk ci rew magge ci rew ñu ne dañuy liggéeyal suñu rew ay nafiq taxaw fele tekki wuñu dara nekk ñun duñu mësa tekki dara Sénégal wala duñu fi liggéeyal suñu réew loolu mom du fi am té réew mi mom day yag yag rek dinañ ko liggéeyal té day yag yag rek inshallah tamit dinañ ko ilif waaw mais du yomb parce que buñ doy xol dernièrement ñepp ñi xamanteni ñi ngi doon yoku ci kaw may activiste yi gaay ñi ngi leen di jël di leen té sax dañ ci wax lu am solo jamono yi Sénégal li ngi dundu ay moments yu difficile ay moment yu difficile parce que bepp doomu Sénégal bu am nakar ci nuñu yoré dëkk bi mu koy bind wala mu koy wax wala mu koy doxé ñu jëm ko bundu xatal jëm ko jaay doolé ndax lan ndax jema xoqatal askan wi ak bëgg note askan wi pour ñu baña yëngatu
ci lu ngeen xamné ni moy sen ëlëk ak sen momel lolu dafa bok ci li ñi woy ci tubab dictature dictature moy lu ñi woy ci wolof rek moy jaay doole moy yebel ak jaay matay wonte nak le pay jeex ci aduna le pay jeex te bi tamit dina jeex inshallah wonte nak na sénégalais baye xel ci lu ñi wax parce que ëlëk bu kenn ñew nek waxu ñu leen won bu kenn ñew ne yegu ñu won té surtout ñu ngeen xamné ñoo ilif réew mi tay né sen doomi tay vidéo yi né sen jabari tay vidéo yi rek dafa am solo lumay wax ni parce que ñun duñu waxantu té suñ ci égué ëlëk buñu kenn ñaan ñek parce que du fi am parce que waxna ko du nek affaireu fayanto il faut mu am exemple ba ngeen xamné ni li ëlëk bu ko kenn defati wat amul dama nek président du Sénégal dañ ma fal may bour luma neex def té yay président wonte do bour parce que Sénégal du royaume Sénégal république la fa lañuy yem ci wax direct parce que Sénégal musul xam luy coup d'état wonte nak Sénégal dunduna luñuy woy coup d'état parce que li moy coup d'état contre la démocratie sénégalaise nga tej ñitt ci kasso pour mbagne bok ci élection nga jël ñitt génné ko ci réew mi pour mbagne bok ci élection nga jël ay ñitt di len di tej ci kasso bi nak ñu baña mëna wax sen nakar lolu dafa bok ci xétu coup d'état té motax mané Sénégal yalla sutural ko indépendance ba tay xamul lu ñëwé coup d'état ñu ñëw ba tay ñitt bëgg ñu wër ndomb té ñu jëlon suñu yaakaar tek ko ci loxom mu bëgg ñu wër ndomb fokk né ni li momelu ndayam la wala momelu bayam la ah ëlëk ci bir da ñaan yalla ak féké ak dal tay jëri ñi doon wax tamit ci walu pétrole degré ñu tubi ci rapu président mais activité yi nga xamanteni mo am wala dernièrement yi nga xamanteni mo am dafa melni dafa sul lolu muy walu pétrole degré ma tax mané plateforme a lañu bok nañu gëna gorgolu wat gëna taxaw parce que suñu yaakaar ngi seen loxo waxna ko dana xex bi politiciens ñoko non jël xex ko wante nak amna ay politiciens ñi woy seen bop ay opposants wante ñom luñu gis ñom moy dem togi palais waxtan ak Macky Sall comme nak ñom dañu japp ni dañuy sen responsabilité moy dem palais waxtan ak Macky Sall nan yalla may kon xolu muñ wante ñu japp ni ay opposants luñu la wax parce que man duma lay wax waaw te yag na ko wax nena ki se sent morve na ka se moucher parce que nit suñu waxe te gisoo sa bop ci wax joyu amo pour sekkut wante nit suñu waxe bala ñu teunk wax ji nga gis sa bop ci wax ji rek yow yaay ubbi sa lamine di wax lu nga xamne ni yow la engagé wante man dama ne opposant lay waxal ak ñu japp ni dañu noro taxawul ëlëku Sénégal nañu gëna gorgolu and ak plateforme a lañu bok xulow ñu xexu ñu wante suñu momel ak suñu ëlëk am nañ droit taxaw ñaxtu ba yalla mayñu ci ndam ku nekk ak sa gis gis mëna tamit nekk tamit des fois peut-être stratégie mëna nekk manque d'expérience wante lu am ba am moy nañ leen jajeufé parce que ils ont eu le mérite en tant que citoyen lambda ay rappeur ay sénégalais lambda jog taxaw né non li dañ koy xex té wax deug yalla lolu tay dafa nagon nek le combat de l'opposition sénégalaise mais je le répète nana opposition sénégalaise bi mom bu bess la wa bi mom du opposition républicaine bi mom bi opposition émergence la wa man dal xuloma ken ku bëgg nak ubi lamiñam nana bi opposition émergence la avant amono opposition républicaine xamna tamit jotna man nekkon xalé bu ndaw j'ai vécu lu non way tamit l'opposition radicale l'opposition frontale opposition radicale opposition frontale ko jamono ablay wat lawone opposition républicaine bi rek lawone mais bi mom opposition émergente la waaw fini tejé rek moy jalo politique dafa melni tay tamit li nga xamantene mom la ci doon dakar gisugun ci dialogue politique ya gëna ko wax na dialogue du am fi gaay lu ñu woté moy ay tiaxan ni nak pour mu mëna nek moy comme fetch rek fetch pour meuna nek ñaari nit ñoy and fetchando kon tiaxan bi pour meuna nek dafa am ñaari camp ñu lekkolo waxtaan sen biir ba am luñu teunk sogu ñew nak mais dañuy ñew nak ci sénégalais yi suma bat ci kaw néna fi amna ñu woté opposition bokku ñu opposition té ci ay fan yu néw ci ay wër yu néw sénégalais dañu tek sen bëtt
Thank you.